dal leen ak jàmm coow la ma ngay gën a bari gannaaw ba kii di Idrissa Seck daal di jëloon ay kàddu nag yëkkati ko teg ko si kaw kii di Ousmane Sonko émission ba nga xam ne nag doon na ko amal fële sa 7TV moom ak ki nga xam ne moo di Maimouna Ndour kàddu yi nga xam ne nag kii di Cheikh Yérim Seck yëkkati na ko daal di koy teg si kii di Ousmane Sonko milliards yi nga xam ne nag dañuy wax que ne nag kii di Ousmane Sonko lekk na ko wér na am wérul te ñu waxoon ko fële sa assemblée nationale ab député daal di ko waxoon ba léegi nag leerul moom Cheikh Yérim Seck bëgg nag mu ñu leeral ko ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko nga xam kan mooy Cheikh Yérim Seck ak journaliste bi nga xam ne nag dalaloon na ko lan moo nekk seen ab xeex ñoom ñaari ñii. ñaari dealer yaa ngi nii de ñaari journaliste yii ñii ñoo tas réew mi ak ñi mel na ñoom kay ñoo ci gën a fës nag mais ak ñi mel na ñoom ñoo tas réew mi Cheikh Yérim ak ndaw si toog ndaw si ak Cheikh Yérim la ilaha illallah ñi réew yëpp ñoo ko tas maanaam journaliste moom bu ci fay ngay wax ñu la desee bu ci di la fay ngay wax di saaga nit ak xas nit bu ci desee moom saway nekkul journaliste ñaar ñi moom comme bu ñu def formation mais maîtrise nañ ko de li ñu nekk nii la ñoom maîtrise nañ ko moom tooy xëpp tey suba nga woo koŋŋ ginnaaw suba nga ñuul kopp ginnaaw suba nga xonq tur loolu moom miin comme Cheikh Yérim moom parcours am yow mën naa jàng moom Cheikh Yérim daa nekk ay influencé di yàq di tasaare di santas jox ma waxal la defal ma lii ba war a retraité xam nga yooyu moom seen ñëpp xam nañ ne baaxul ba war caa retraité de non Macky na foofu ndaanaan la fi mooy ki doon wax ci suba naan ndaanaan la ndax ni mu olaat da yooyu ma ne ko loolu du ndaanaan mais fii moom ndaanaan la fi moom digganteem ak Cheikh Yérim moo Cheikh Yérim dem ba ne bàyyi na wax bàyyi na bind bàyyi na nangam daa war a noppoo ji def nangam ñu ne ko non kay ñu ne ko des na maanaam lu bon li ngay def Sénégalais yi lu bon li ngay wax nit ñi maanaam yoon yi nga topp mun maa wax lépp sax mais loolu des na quoi bu ko toogaale kaay nga def ko kaay nga defoon ñu ko bu ko retraité waale bëgg ñun mu retraité waale lim dese ci yàq nit lim dese ci wax lu ko wóorut lim dese ci nangam ak nangam ak nangam bëgg ñu woon mu retraité waale loolu noonu moo tax toujours ma leen di wax ni leen li ñu defoon Ablaye Wade waruñu woon a nangu état bi fi nekk waruñu woon a nangu Ablaye Wade di retraité ci xol buy tàng waruñu ko woon a nangu toujours ma wax ko man du ma hypocrite ndax chaque jour ma wax ko Abdoulaye Wade waru woon a retraité ci xol buy tàng da waroon retraité ci xol buy sedd guy xol bi di sedd guy parce que maam la te def na Sénégal lu rëy loolu Abdoulaye Wade loolu la waroon retraité am loolu la waroon a doon muy wut woon a retraité ci xol bu tàng bay wax loo xam ne si sax da nga naan kii góor gi li muy wax lu mu doon xëy na boo xamut waroon retraité ci loolu waaye kii moom Yérim nii Yérim moom dañ ne ko kaay lii moom mënu ko yóbbaale mënu ko retraité waale kaay ngay yebbil ñu ko fii bala ngaa dem ndax soxla nañ waaye doo duñ ziar naka yëttey mbale bu jàmm alhamdulilah waaw kon nam yookaa sànga xam muy Cheikh Yérim nga wax bu dee Cheikh Yérim de moom du la ko wax moom Cheikh Yérim nii Cheikh Yérim li muy wax ni xamu ci dara xamu ko loolu moom maa la ko wax fi moom Cheikh Yérim moom comme soo mu sa mbër jëru mu lay métti parce que ñëpp xam nañ ko moom moo taxaw lii moo ba joxe xaalis ma jàppale ko te noonu bàyyi na wax ci média yooyu lay retraité moo ko waxoon de moo ko wax fii vidéo yi boo duggoon ci internet da nga koy gis moom moo ne bu ko joxee xaalis mu jàppale ko moom ci yooyu lay dund moom parce que mooy wax ñi di kenn inventé lu moom mooy inventé loolu moom mooy inventé moom mooy wax waxi boppam xaw ma day inventé ko ma sax mais moom mën a fa nga di wax waxi boppam waaye rek bu dee Cheikh Yérim ngay naan xaalis di jóge Qatar bii muy wax nii wallahi boo ko doon tër di ko wane ni mun la ko approuvé Cheikh Yérim moom day làqatu ci roxam rek bind li muy bind yëpp ñëw toog ci taabal di wax di wax di incarné bu wax sax day incarné suma bu jàkkaaru genre journal si jigéen ñi nii wallahi boo gis ni mu wax day wax di incarné carrément li mu wax dara ran si gëmu dara yàq nit doom moom la si jublu moom yàq na ku nekk moom yooyu ñëw doo ko gis ndax sos la xam nga sos xam nga lu ñu sos pour ñu gis ko du yomb de comme ni ñu sosaloon Karim Wade rek dañu war suñu gis ñi dara xam nga sama sëriñ Abdou Laye man dama yaakaar ne ci ñu war a jël ci suñu xel nga bokk waaye yow moom dafa mel ne réew bi moo la gënal xam naa ko am xel nga nag ko am expérience li nga waxee rek laa ko xamee
parce que jéem a déstabilité bi ngay def sax expérience la mais ñi ngi ko seqal nga xawuta xam daal muy waa Pastef yi fii excitation amul nee nañ la Pastef du luñ bind ci aw koy teg ci mbedd bi Pastef ci deret yi la nekk deret nit ñi foofu la Pastef nekk dégg nga parti boo xam ne dañ ko dissoudre parti boobu ëpp doole parti pouvoir bi kooku jëru wax sax naan ex nangam rek naa ñun fu ngeen ne fi ñu nekkee xam nga ko ñu ñoo nekk Cap Manuel ba pare téye réew mi góoma de ñu ñoo nekk Cap Manuel ba pare téye réew mi loolu moom xam nga ko sax lii nag Cheikh Yérim wax fii nii Cheikh Yérim moom saa yi naa la xamal lu bëri moom wax na Idriss Seck tudd na ku nekk man Idriss muyu ma ko dara waaye Cheikh Yérim lii wax ni man moom gëm ma waxi Cheikh Yérim bu ko waxee ci Idriss gëm ma ko bu ko waxee ci Macky Sall gëm ma ko bu ci kum ko mën a wax man waaye Cheikh Yérim bi moom laa gëmut laa mënta gëm man parce que Cheikh Yérim moom da nga koy dégg mu ne jiw moo joxe nangam ma jàppale ko xam nga loolu moom ku ñu fa ñuy wax doo wax ci akulaay taala quoi xam nga lu mu si parce que 7 milliards yi muy wax nii 9 milliards yi naan Sonko encaissé na ko état bi bu fekkoon ne na xam na si dara du fi tëgg dossier yi ko coûté lii dossier ay Adji Sarr ak yooyu yëpp ñu tëgg ko mu coûté leen xaalis bëri ba te amuñu ci benn ndam fuñ mujjee amut kon yooyu yëpp foñ ca la ñuy jafandu kii daa génn fukki dërëm ku ma ko mas a ger génnal nga wax loolu la wax moom moomul sax musuma sàcc fukki dërëm xëy na sax la mujjee wax mais ger la ger ku dul lekk ger nooy sàccee na sa waay wax na leen waay waaw yi ma ko yor de Ablaye yow moom xam naa da ngay ruube rek waaye wax dëgg yàlla waa ji xam nga ko de moom leer nañ laa la wax ñii kay kami di son ba ma waatee mën na la xam nga ko de moom so mooy li nga wax rek maa ngi lay ziar bu li nga wax rek ku ñuy jéem a réeral ku ne da ngay seeti keneen mais doo seet waa Pastef maa lay ziar bu baax koo xam ne da ngaa ñëw pour réeral da ngay seeti ñeneen mais waa Pastef toll nañ sax ci liñ toppee Sonko nii maanaam liñ ko toppee nii toll nañ ci instant bii nii sax bu ñu nekkoon sax ci la duñ tudd tax ñu bàyyi ko am na ñoo xam te ne toll nañ foofu fi mu ne nii waaw li may faral di wax rek ku ñëw di diaboliser Pastef moom naan Pastef nii yëg lii xam nga moom boo xoolee lépp takkal nañ ko ba mu des sàcc te ñun loolu lañ soxla nag wax dëgg yàlla lépp takkal nañ ko ba mu des sàcc moo tax ñu ne dañuy wëree ba jëm koo takkalug sàcc 98 milliards yu kii yii yu Mansour Faye yii tey jii Sénégal yëpp ci lañ waroon a wax ndax bokkaa na taxaw publiquement wax ko ni sàcc nañ sunu 98 milliards ñoom ministres yi ci boppam ci xaalisu Covid-19 bi ñu leen invité seen TV ñoo wax ni des na 6 milliards yoo xam te ne xamuñu fu mu nekk te boobu léegi leeragul suñu bopp waaye léegi ñoom ñuy dem di lijjanti naan Sonko am na 9 milliards yoo xam te ne jot na ko même Sonko bu jotee 9 milliards ñen ñoo ko jox di ñun patriotes yi loolu lu si yoonu keneen koo xam te ne boo ko Pastef sax bu fekkee loolu dëgg la même bu fekkee loolu dëgg la lan moo si seen yoon ñoom. waaw loolu la de moom dañuy fen ji ma wax de daa demee noonu rek moo tax ma wax ko maanaam ku waxul dëgg moom la ñu waxee fen mais man moom wax ju teggi newul sax kenn xaw ma ci du ma ko def xam naa war nga ni yenn baat yi ñun dund ci yegg waaye tamit boo xoolee li tax ma wax la loolu ki nga xamante ne daa taxaw wax ni carrément nañ ci def enquête ki koy wax moom fi mu ko waxee fa la ministre yi di toog fa la député yi di toog ñi nga xamante ne ñuy ubbi enquête fa la ñuy toog dégg nañ wax ci te ubbi wuñ ci enquête foofu laay waxee ak yow quoi kon enquête bii ngay sàkku du am parce que mënul enquête duñ am dara ñoom député yi ñooy njëkk a dégg lii ngay wax nii ndax ci ensemble ba la ko waxee avant muy génn ci rajo yeeg télé yi ñoom député yeeg ñoom ministres yeeg ñoom ñëpp dégg nañ ko Macky Sall dégg na ko te ubbiwul enquête foofu laay